asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci beneen waxtaan wu gàtt rek jëm ci diine ji ñu bokk ci biir réew mi ñu bokk ñu fas yéene waxtaan ak yéen tey ji ci benn tomb boo xam ne bii mel na nag jot na sëkk nag ñu war koo faram-fàcce mooy lan mooy lislaam. dégg ngeen baat bu ñuy wax islamophobie ñu ne dafa am ñoo xam ne ñi dañoo nekk xëy na sax ca bitim réew la ñu gën a bare nee na ragal lislaam ba di def ay feem ak i pexe ngir yàq ko. ñu ne ndax lislaam itam dafa am ay gan ñu bees ñi tudde leen ay wahabit donte sax duñu ci gan lool ñi salafiste ñu ne noon yooyu nga xam ne ñoo nekk ci ruq lañu wax nee ñu di leen xeex waaye man de yaakaar naa ni li wolof bi di wax naan xeex bi moom sëb la ko bëtt nga ca biir. nit ki day boo nekkee ci sa yëf di ko sàmm ni nga ko war a sàmmee di ko toppatoo ni nga ko war a toppatoo di ko taxawoo ni nga ko war a taxawoo mën naa am su fekkee ne am na ku cay fexe ay fexe ngir yàq ko dana la fekk nga am taxawaay boo xam ne bii yàq ba du yomb. waaye su fekkee ne nag la waykat ba doon wax naan noon bi nga dëkkal la mu nekk ci sa biir di yàq su boobaa nag du yomba mucc. te mel na ne nag lislaam gi coow li muy bari sax waa ngi ci biir moom di ñurux di dem. li yàq lislaam bi fii ci Sénégal bokk ci biir la nekk nga xam ni dafa am yoo xam ni yii day raam tàmbalee ci at yii nga xam ni mooy fanweer wala ñeen fukk ñu koy seen muy raam di ñëw su agsee ba ñu ne hopp tëlaw nit ñi taf seen gémmiñ taf seeni nopp mu jàll. nga xam ni ay nit ñoo xam ne dañuy mbubbum diine wala ñuy wane kanamu diine taxaw di yàq boo xam ne bii daf ñuy delloo ci xadiisu Xuseyfata ibnul Yamaan boobu nga xam ne mës naa leen ko fee tudd. ku ci am saxiix Buxaari yi da ngay dem ci 6673 xadiis ba. bu ko am Muslim da ngay dem ci 1847 da nga ko fa fekk muy xadiis bu siiw boo xam ne bii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ca doon wax ak Xuseyfa ibnul Yamaan. Xuseyfa di ko wax ne ko ñun dey dañoo nekkoon ci lëndëm yàlla dimbali ñu mooy lëndëm mooy jaahiliya yàlla dimbali ñu ba ñu duggaat ci leer. mu ne ko waaw ndax ginnaaw leer gii di lislaam dana amaat geneen lëndëm maanaam beneen bon guddikaat mu ne ko waaw. mu ne ko waaw ndax ginnaaw bon googu dana amaat geneen baax mu ne ko waaw geneen baax dana dikk waaye dana am nag ay nëx-nëx wala nga ne dana am ay zone d'ombre wala li tubaab di wax ay lëndëm mu ne ko waaw ginnaaw loola ndax dana amaat beneen leer mu ne ko leer googu day ànd ak lëndëm dana ànd ak mbaax waaye dana ànd ak mu ne ko nu muy mel mu ne ko day doon ay boroom xam-xam yoo xam ni dañuy toog ci diggu yoon wi di waaraate ndekete yoo ku leen déglu ñu fëkk la sànni la biir safara. mu ne ko jooju jamono sang bi ku ko fekkee nooy def mu ne ko da ngay topp ahlul sunna wal jamaa mooy ñi nga xam ni ñoom ñi ngi ci tegtaloo alquran tegtaloo waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko noonu ngay def. mu ne ko waaw bu fekkee ne ñoom it àndu ñu def benn kuréel
nga xam ne dañoo xëcc kenn ku ne jëm sa yoon mu ne ko su boobaa da ngay seppiku yow dem dugg ci sa ruq nee na ko donte misaal ma mu joxe mooy da ngay ŋoy ci garab ci reeni garab wala nga ngëjj ci say bëñ nee na ba dee fekk la fa mu ne ko noonu ngay def mu mel na ñu ngi bëgg a àgg ci jamono joj da ngay boole ñépp nag dugal ci benn pot tëj ndax nag lii fii dox kenn xamul lu mu doon ay nit ñoo xam ne ñi li ñuy wootee kéeféer la gën a nuru ndax ku fekk alquranul karim nga koy firee nu la soob ku fekk waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga koy wëlbatee nu la neex ku fekk benn tomb fiq nga koy fatwaa num la soobe yow soriwuloo ak kéeféer nga xam ne lislaam tey nekk jirim la gën a jege nekk jirim mooy kenn ku ne am nga ku la taxaw waaye moom amul ku ko taxaw ku ne am nga ku taxaw sa kër baay ku ne am nga ku taxaw sa kër ndey ku ne am nga sa mbooloo di ko sàmm waaye lislaam moom taxaw di ko sàmm moom mel na ne loola jeex na ceetaan googu moo waral ñi nga xam ne ñooy yàq ñoom ragaluñu kenn daanaka ku ko xool ci télévision yi ñuy def faf sax di ci kokkaliwaay lislaam ak ay gaayam loolu ku ko xool di nga xam ni lislaam moom amul ku ko taxawal ndax yabeel gi nga xam ne moom la nit ñi yabe ko jullit ñi mooy dañoo gisul jullit ñi nag def dank boo xam ne bii wóor na leen ne bu ñu agsee sa kaw rek ñu laaxaani la parce que kenn ku ci ne taxawalatuloo pour défendre l'islam waaye sa yëf ngay défendre ku tuddoon sa baay tey ci suba balay tisbaar nga jëli yat ak i kuur nga xam ne loolu nag moom moo nekk ci l'islam ji tey waaraate bi kenn ku ci ne la ngay waare jubluwuloo ca nit ña waaru xanaa ñu waaru ci yow waaru ci li nga yor raxas bopp nit ñi dugal ci leneen lu dul l'islam loolu moom moo fi nekk boobaak léegi bu ko defee nag yàqkat yi nga xam ne ñoom dañuy jóge ca biti ñoom loolu tubaab bi wax ils ont la partie belle fekk nañu lépp nooy nepp ndax nag ku xool Sénégal koo fi taxawal di wax mu tëgg përëgam koo fi taxawal di wax rek ma ngay tëgg përëgam ànd bi ci zahir la waxante ni invitente teew ca kee cantu kii gàmmu kee màggalu kii ziyaaru kee délégation yi saafonte akolaadante taggante raayante fekk yoo seen xol ya lii mooy li wér ndax li nu bokk di lislaam munuñ cee juboo benn bi gën a simple mooy weeru koor waa ngi nii di ñëw boo moytul duñu woorandoo duñu woreendoo loolu rek doy na ci misaal te boobaak léegi mu dem juróom fukki at nag léegi mu dem juróom fukki at te rempart yi nga xam ni tey moo waroon a taxaw maanaam tata yi nga xam ni moom la ñu waroon a tabax wërale ko lislaam lépp daanu na léegi ndax tey kenn ku ci nekk li nga xënte woo mooy gën a rafet yére gën a rafeti kër di tabaxi palais fii am na ñoo xam ne ñii l'islam la ñu taxaw di jël alal ci l'islam di ko lekk ci l'islam waroon koo tabaxi ay daara ay orphelinat di ca dugal néew ji doole ya di ca dimbalee nga gis ñuy jongante ku ci gën a rafetu oto ku ci gën a rëyu palais ku ci gën a kenn xamul lii lan lay nuru te it nag réew mi di réew moo xam ni xam-xam ñoru leen ndax léeg-léeg nga dégg fi sax boo seetaanoon tey jii télévision yeeg benn waaye fexe mel na man tolloog man àlluwa salaamaaleykum maaleykum salaam wax ba daaneel ñu naan ko sax kenn rawu la ci xam-xam nga fii gis nag fii ci Sénégal gi ay nit ñoo xam ne ñi amuñu sax brevet waxuma la ak baccalauréat ñu naan leen ay docteur ak ay doctorat ki docteur am na fi du jeex du xaaj fii am na fi ñoo xam ne ñi dem nañ ci réew yeneen jële fa doctorat Sénégal nag
xamaguma fi fu ñuy amee doctorat ci wàllu xam-xamu diine ci benn daara fii, waaye am na fi ñu fi am niveau yoo xam ni yóbbul ñay jàng doctorat de yóbbulu ñu leen lu bare. ndax nag nit ki moom lu xam-xamam néew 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 bu ñu nee jàng na alquran waxuma mu matt ko de na ko mokkal, yër téere tafsir yi, dajale lu mu mën ci ay ahadis, jàng naxu, jàng balaaxa, fexe ba xam téerey fiq yii mu jàng leen te di yër téerey fiq yi ca des, jàng arut, jàng luxa, jàng siira. kooku nag yaakaar naa ne bu dee wax ci diine kenn du ko ne li nga war a wax li nga wax waxooloo war a wax déedéet. ndax nag lu mu bon bon nag su fekkee def na ca loola boole ko ak am xel mu rafet mu ko mën a faram-fàccee, boole ci am yar ak i teggin yu mu mën a transmettre message bi te du ko yàq, boole ci ragal yàlla ak ku toroxlu ba tey jii bu juumoon ñu ne ko juum nga mu nangoo gàggantiku, kooku kenn ëppatu ko xam-xam. kooku kenn ëppatu ko xam-xam. dañu wax ni ku yem ci li nga xam kenn raw la, ku yem ci li nga xam kenn raw la. kon nag soo ca boolee jikko yooyu ma wax nga xam ne li ngay wax jubluwuloo ci fay bor, jubluwuloo ci leble, dangay wax ngir yàlla ak doomu aadama yi gindiku, kenn gënatu la ci diine, kenn mënatu la ci diine. su ko defee nag ñu war a am nag mat gu toll na nag xàmmee ràññee te teey ci coow lu bari li nag. ndax nag dégg naa ñu ni coow la ca buntu teen ba ña amul baat ñoo ko waral. bu ko defee nag mbokk yi nañuy xàmmee kanay kan, xool taxawaay yi, di am nite gu toll na di xool wax yii di jibe ci yenn nit ñi, ñu xam fan la dëgg gi nekk ndax ñu bañ a sànku. asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.